ndax moom sëñ bi mooy añam mooy reeram mooy ndikkee mooy sëñ bi dundam ñu mu nekkal sax ci biti dañoo wax ne moom sëñ Assane moom li ñu jaaxal mooy fu mu jël lu muy lekk fu mu jël sax fu koy jël xamee ko ndax moom xëy ma ngontam lépp ci sëñ bi la bu woore ci nag wér goo xam ne seen i dëgg dina bu ci waaye def damay téléphoné bu jokkaat maa kooku waaw dina bu ci waaye def day doon diw sàngam ci diw sàngam yoo xam ne nangam numéro ngi nii waaw dan la woo su tàggee nag wóoru mu ne ma ñoo xam ne ma ne ma woo ko waaw ngir bëgg li muy def rek waaye boo gisee résultat bi mu ci am itam loola ko may waaw résultat bi mu ci am wér rek ko may waaw wér ak dëggu moo ko may waaw mën nañu wax ne itam mbooloo mépp itam noonu lañ mel dafa féete ci côté boobu nag moo tax jëfam fees waaye mbooloo yëpp borom positif lañ ñu am pas-pas liggéey sëñ bi lañu kon yàlla sëñ bi gàttanal boppam fi ñu tële yàlla fa sëñ bi féete waaw suñu xëy ak suñu gont yàlla nekk ci moom waaye moom itam fa waroon a xëy di ko gont yàlla fa féete barkeel njaboot gi barkeel yëngutu yi safar ragg yi ñu ngi koy ñaan mu def ko ci ku nekk ci anam gëm la gën a ne loolu moo doon kàddu yi Sëñ Assane kon ñu ngi nuyu mbokk yi leen dénkaan itam suñu mbokk yi nga xam ne dañ faa féete te doon lenn ci ñi nekk fii nga xam ne ñu jëwriñ dañ wax nañ jëwriñ fii rek ñoo xaajuloo lenn nekk foofa muy tawfeex daayira bi ndax ñi fii ak ñi foofa benn lañu kon ku jokk ñoo rek mën nga ñàkk a jokkoo ak waa fii kon ñu ngi koy jéem a coordonné ak ñoom bu baax a baax rek waaw di watal itam di wax itam waa danga ku ñuy dégg ne Sëñ Assane rek ni ñu ko tege woon ci bopp Espagne liggéeyam di dox ba rafet ndax réew yi mu ci dugg rek wax nañ moo ko juddoo xam nañ moo ko juddoo ak mën réew moo xam ne dugg na ci te jarul ci Assane waaw moo ci wax ak yow mu jaral ko mu dagg biyam dem ba tax réew mu ci dugg rek yàlla ko ne ci taxawam nga ci duggee kon ñu ngi koy sambaat di ko dëgëral ci kanam réew yëpp xamal ne fépp foofu rek daal wax nañ waaw lépp loo xam daal waaye bëgg na ko xam boo jokkoo moom da nga ko xam lépp loo teg ci loxoom boo jokkoo moom dana ñëw lépp loo bëgg a indi itam boo jokkoo moom dana wax fi may jaar ba mu ñëw ci liggéey bi lépp dana leer incha allahu taala kon ñu ngi leen di sant ñu leen di gërëm leen di ñaanal dama sëñ tu ak tawfeexam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Bousso waaw kon kàddu yooyu rek mooy yi xam ne moo jóge ci sëñ Afi Bousso imam ak bokk yi nga xam ñoo jëkk a jël kàddu imam sëñ Boussobé ba ci sëñ Amdi Moustapha kàddu yi sëñ Afi waxe nag ñun ñëpp dégg nañ ko woowaat nañ taalibay sëñ Touba yëpp ci liggéey bi te it wax ne daayira bi tam am na ay mébét yu bari ci kanam yoo xam ne yitte la yitte ji nag gi ci gën a taxaw fi mu toll nii mooy matériel bu jëm ci tàpp yi ndax tàpp yi barki dem ba sëñ bi daa joxe ndigal waa Espagne ñu lal ko te biñ ko lalee ba mu daj barabu sëñ Tuubaa beeg yokk yeeg biir gi fépp daayira bi tam soxla na ay jumtukaay yoo xam ne sëñ Abdaat yëkkati woon na ay kàddu yooyu ci kanamu sëñ Bass Abdou Khadir ne dañoo soxla matériel yoo xam mooy saytuwaat tàpp yi muy ay machine lavage yoo xam day jëm ci liggéey boobu ba ci camion boo xam ne tamit day doon camion boo xam ne camion mbalit lay doon boo xam ne day wër li wër urumu jumaa ji. xam naa ci doon matériel moom lu gën a gaaw moo ci gën ndax tàpp yi day am foo xam ne bu nu ko xasee jiitu rek pour ñu dawaat ko dana jafe moo tam jël ko ci bees bi rek ba xam ne doon not loolu moom ci doon sàkk ba tax daal moom lu mu gën a gaaw rek moo ñu gënal moom ndax day àgg fa si àgg rek pour ñu juraat ko dana jafe waaw ñu bëgg bare màgg wala muy def rek ñu jiital ko ba nga xam ne. waaw kon sëñ Cheikh ndigal laa ngoog woowaat nañ ci ñëpp rek waaw jaajëfal ñëpp nag ci liggéey bi waaw yàlla nañ ci dajeeg nag barki waq di awaay jële si na daamoo fi xidmati ba ab lahum maaraamoo inna li si na saaraxon li xidmati fa lahumu diyaare wasal jannati képp koo xam ne rek jëfoon nga ci wala nga yéene ci rek yàlla na ñaan gi dal ci sa kaw jaajëfal nañ ñëpp ci tur sëñ Afi Bousso ak imaam sëñ Boussobé mii toog ak sëñ Amdi Moustapha ak sëñ Modou Kara Samb assalaamu
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk julli di mbokk taalibe yi yéen ñi bëgg barkeelu si liggéeyub taxawub jumaawul Touba jëm si entretien wala maintenance wàccaayu màggal Touba dundal weeru koor dundal gàmm saytu armeelu Baqiya yi taxawu personnel bi si wàllub social ak yeneen waa association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ngir indi ak jàppandal si liggéey bii si ndigalu Sëriñ Afiya Buso imam mi jiite daayira bii ñooy yëgal mbokk taalibe yi nekk si diaspora bi rawatina waa Europe ne nag mën nanoo wéy di yónnee seeni barkeelu si transfert bancaire si compte association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ci CaixaBank numéro ES 17 21 00 15 11 87 02 00 500 647 Biki Swift CaixaBank BBXXX mbokk yi ku si nekk si Sénégal mbaa ci Afrique compte Orange Money yi mooy compte yi nekk si moomeelu daayira bi di 77 696 86 17 képp ku soxla yeneen i leeral jokkoo ak daayira bii si numéro yi ñuy bëgg joxe Mosquée Touba 77 434 33 15 wala si 76 697 60 41 bu dee Europe jokkoo leen ak Serigne Assane Diop si plus 34 632 581 998 Serigne Fallou Dia plus 34 631 216 262 jumaay Touba ji nag Serigne bi nee na yàlla sunu borom may na ma ab tabax bu ne seng bu fiy des ba aljana waxoon na it ne ku feeñ si liggéey bi di nga feeñ ba faaw yàlla nun yàlla dimbale ñu mën di si jëf ba faaw te yàggal fi sunu kilifa gii Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp jërë ngeen jëf.